xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Arouna Coumba Ndoffène Diouf di ancien ministre conseiller ci régime président Macky Sall yëkkati na ay kàddu daal di ŋàññ bu baax a baax yorin bu bon bi nga xam ne moom la ex président de la république bii di président Macky Sall yore woon réewu Sénégal c'est li ni mel. kii di Arouna Coumba Ndoffène Diouf ne avant ba président Macky Sall di daan ñàkk élection yi ci élection présidentielle 2024 yi ñu génn la jébbaloon akub lettre de démission kookee di président Macky Sall ndax ne dafa gisoon que ne président Macky Sall fépp fu mu déggoon akub institution financière internationale demoon na fa daal di leb ci turu Sénégal te ne li ni mel moo sababoon mu daal di jébbal akub lettre de démission kookee di président Macky Sall. nee nag lu leer ba am moom mooy que ne président Macky Sall ginnaaw ba mu daan amal lebam yooyee nga xam ne tegu ko woon ci dëgg waaye tamit tegu ko woon ci yoon ginnaaw ba ko bailleurs yi arto daal di koy xamal que ne ratio d'endettement bu réewu Sénégal léegi mu daal di dépassé 70% ne président Macky Sall ngir mu daal di maquiller daal di contourner li ni mel dafa jëloon entreprise nationale yi. daal di leen di def ay entreprise autonome mais stratégie boobee le président Macky Sall adopté woon ngir daal di maquiller ay chiffres ci réewu Sénégal nee nag lu leer ba am moom mooy que ne ci fukki at yu mujj yu fi président Macky Sall nekke woon ci bopp réew mi leboon na bitim réew lu tolloog 24 000 milliards de francs CFA waaye ne président Macky Sall boo xaymaa lim amal ci réalisation yëpp ginnaaw ba mu daan nekk ci bopp réew mi moo ngi toll ci 6 000 milliards de francs CFA donc ne président Macky Sall ci 24 000 milliards yu mu daal di leb ci turu Sénégal 18 000 milliards yi kenn xamul fu mu daal di jaar. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.